This is AM 930, WPAT Patterson. WPAT. The views and opinions expressed in this program are those of the producers, hosts, and sponsors of this program, and not of the station or the station's owners. Programme bi ki leen koy indil mooy Omar Mustafa di si ànd ak Cheikh Mbacke Sakho fii ci WPAT 930 AM. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala bi mu ñu may wér ak jot ba ñu mën a ñëw tey di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy denc gi réer di ci ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Sakho. Serigne Cheikh Mbacke Sakho, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Masha Allah, wa aleykum salaam. Omar Mustafa maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy faral di topp émission bi en direct ak ñëpp ñi nga xam ne dañ koy déglu après. Di kontaan bu baax ci taxawaay bi di rafetlu bu baax it pas-pas bi macha allah kontaan nañ bu baax jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke xam nga nag man Mbacke bi moo ma daaxal Sakho bi moo tax léeg-léeg damay bëgg a yem rek si Mbacke bi waaw ñi ngi lay sant bu baax Cheikh bi wax nga dëgg. même soo bi nga nekkee xale su ko tuddee xam nga ni souvent dañuy bëgg lu gën a gàtt. soo tuddee Cheikh Ahmadou Mbacke Sakho wala Cheikh Mbacke Sakho dañ naan Cheikh Mbacke rek. dëgg la. waaw am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba ñoom Cheikh rek la ñuy wax wala ñu ne Cheikh Sakho ñu rek. Daanaka nit ñi moom lu ma affaire yi ñu gën a oyofee rek. ok moom kay oyof gi xanaa ci diine gi dañ koy bañ rek ndax ay dara lu mën a doon moom su guddee ñoom ñu gàttal ko ñoom. wax nga dëgg loolu am na solo am na solo. waa sëriñ bi sëñ Cheikh ginnaaw bi ñu la sante si leeral bi nga xam ne moom ngay leeral alquranul karim di ko jëmale si mbokku jullit yi ngir ñu gën a xam lan la borom bi tabaraka wa taala wax mbokk yi comme li may wax toujours rek ñi ngi koy rafetlu ndax lépp lu nga xam ne yaa ngi koy wax di ñu wax ne boo demee sóoro nangam verse nangam heure bu nekk bu ñu demee rek ñi ngi ko fay fekk. waaw loolu ñu ngi la ci sant bu amul fenn fu muy yem. macha allah jërëjëf Cheikh bi. léegi nag sëñ Cheikh xam nga bi ñu mujjee ñëw keroog si émission bi ñi ngi doon wax ci wàllu li nga xam ne mooy xaddis yi. waaw ñu amoon fu ñu si yem ndax fi ñu àggoon ñi ngi woon ci Buxaari yu nga doon leeral li nga xam ne noonu la bindee xaddis yi di ko. ñu bari di ko jëmale si yonent bi naan sunna nga leeral ci lu am solo léegi nag ñu yemoon foofu laaj bi ma la mujjee woon laaj xam naa ne ñu war a commencé waat foofu rek ndax dama la doon laajal ne la wax na la sëñ Cheikh Buxaari yu moom nan la def daal ba xadisam yi tas si ahlu sunna wal jumaa ba mu indi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekk jullit yi ñàkk déggoo yi nga xam ne am na si diggante jullit yi ci seen biir kon xam naa suñu Cheikh bisimilah ñu bàyyi la rek nga commencé ak ñu macha allah sant yàlla di rafetlu bu baax lépp rek alhamdulilah di kontaan bu baax it macha allah ci comme ni ma ko waxee ci taxawaay bi ak si yitte ji ak ci pas-pas bi ndax comme maa ngi koy wax jamono yooyu ci ginnaaw ci Cheikh Gueye Colobane bi mu duggee ci émission bi maa ngi wax lu ni mel bi ñuy wax ma ne yow it wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla ndax xëy na ñun yàlla dogal na ñu am maanaam pas-pas di def benn mbir depuis at yow it yàlla dogal ngay bàyyi xel mbir yi moom nga xam ne ñoo ngi koy def muy liggéey boobu ñuy liggéeyal yàlla ci di jottali kàddu gi yàlla gi nga xam ne moom dafa leer ba noppi yàlla dogal ci yow sa bopp nga am sa pas-pasu wut ab émission ci ab rajo fayal ko sa bopp signé contrat ngir rek waxtaan wi gën a mën a yaatu ngir rek nit ñi mën cee jot ba gën a mën a jëriñu
te pas-pas boobu ak yéene jooju wax dëgg yàlla mel na ni it suñ borom mu ngi ciy def tawféex ndax maa ngi seetlu na ci lu gën a bari ci jamono bi ñu toll nit ñaa ngi gën a bàyyi xel émission bi te nit ñaa ngi ciy jëriñu te loolu rek moo doon jubluwaay bi ci bi nga koy def. fexe ba rek le plus lu ñuy wax le maximum de personnes. mën ci jëriñu. te it li nga doon loolu yëpp nag nga di ko def it ngir liggéeyal yàlla te ñun yàlla dogal na ci loolu lañ nekkoon depuis toujours. mu mel ni kon loolu mooy faral di wax ne ñun dañ nekk liñ jàpp rek mooy képp koo xam ne yàlla rek ko ñor. ñu nag moom ñoo bokk liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk. mu yëg kooku mu ñàkk koo yëg mu xam kooku mu ñàkk koo xam. kon yow yàlla dogal na mel na ni yow it xam nga sa wàll. te yow it tamit yaa ngi def it yitte ngir bëgg loolu gën a mën a nekk kon loolu wax dëgg yàlla dañu ci sant te di ko rafetlu bu baax a baax a baax. alhamdulilah. jërëjëf. macha allah laaj bi nga xam ne moom nga laaj mooy maanaam li nga xam ne moom nga wax ci lu mel ni mbiru xadis yi ñi nga xam ne noonu la demee. ba tasaaroo comme lu mel ni Buxaari ak wax ji nga xam ne moom lañ ci wax. ginnaaw bi nga xamee ne ñoom seen bopp ñooy wax ne Buxaari bu muy juddu ci 194 maanaam ci Hégire yaana presque 200 ans après yonent bi Buxaari moomu bi ginnaaw bi mu juddoo dund na ak dundam ba dund googu mat ba mu dee ginnaaw bi mu deewee ba deewam googu mat 239 ans dañuy njëkk a découvrir ab téere boo xam ne amul manuscrit amul fragment de manuscrit ñu ne téere boobu ku ñuy wax Buxaari moo ko bind am ci koo xam ne comme noonu ma ko waxee keroog ku ñuy wax Ibnu Hajar al Asqalaani moom ci boppam mu wax ne jamono bi nga xam ne ci day def commentaire am boobu ci téere boobu nga xam ne dañ koy askanale ci tudd maa ci tudd Buxaari te Buxaari moomu ñu ne ginnaaw bi ñu deewee ba am 239 ans la ñu njëkk a découvrir loolu ginnaaw gi ñu ne téere boobu Ibnu Hajar mu xam ne moom jamono bi mu bëggee def commentaire am boobu fekkoon na téere boobu am 13 versions yu wuute moom nag mu tànn ca benn version boo xam ne ka ko bind ab ashari la comme nga xam ne moom ab ashari la comme moom xam ne ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas mu sukkandiku ci version wu kooku def commentaire bi nga xam ne moom la def léegi nag dafa am lu mat a bàyyi xel ça veut dire que comme ni ngay demee ci bépp idéologie wala bépp organisation wala état ay ordre ci la ñuy dox ñu dem ba benn jamono ñu ne désormais mbir mii ak lii mooy li nga xam ne moom la ñuy topp xam nga léegi fi mu toll nii soo déggee waa ahlu sunna wal jamaa maanaam di wax ne li ñuy wax kutubu sitta mooy seen 6 livres de référence yooyu 6 livres de référence sunnite yooyu loo xam ne la dañoo dem ba benn jamono ñu canoniser ko parmi tant d'autres livres ça veut dire que livres yu bari dafay nekk ñu dem ba mu yàgg ci bariwaay boobu ñu ne kat jot na ñu organiser jot na ñu assainir léegi ñu dem ba benn jamono ñu ñëw tànn ca seeni téere yenn yi jël na désormais lii mooy les références de ahlu sunna wal jamaa loolu moo indi li ñuy wax kutubu sitta su ñu ne kutubu sitta maanaam loolu pour nit ñi xam la ak xàmmee yi nga xam ne moom lañ tànn parmi yi nga xam ne tànnuñu leen ndax ahlu sunna téere ya ca nekk ëpp na juróom-benn mais ñoom ñoo canoniser juróom-benn ci yi nga xam ne ña bokk ca ñoom ñoo ko bind def ci ay xadis di ko askanale yonent bi ndax fi mu toll nii soo demee ci
maanaam soo demee ci histoire ma joxe exemple ku mel ni imam Malik ni nga xam ne noonu la ñuy nettalee ca moom di wax kañ la juddu ak kañ la fi bàyyi ko imam Malik moomu soo xoolee ci ay at danga naan moom moo fi jiitu imam Bukhari comme ñoom la ñuy wax ñoom ay imam Bukhari imam Malik ba tey tamit Ahmad ibnu Hanbal moom it amoon na téeréem comme ni imam Malik amee téeréem waaye ñoom it soo xoolee ci ay at ci ñoom ci seen chronologie nañuy tëralee da ngay gis ne Ahmad ibnu Hanbal moo fi jiitu Bukhari mais xam nga ñooñu ku mel ni Ahmad ibnu Hanbal Abu Hanifa ak imam Malik ci boppam ak imam Shafihi maanaam ñooñu soo xoolee ci ay chronologie ñoom ñoo fi jiitu ñii nga xam ne ñoom ñu ngi leen tànn te li gën a doy waar xam nga soo ne imam Malik dañ naan la moom ab arab la woon mais fi mu toll nii soo xoolee seen téere yi mi waa soo xoolee seen téere yi mi waa ahlu sunna wal jamaa xam nga soo fàttalikoo fan yii ci ginnaaw bi ñuy waxtaan maa ngi lay wax ne la soo demee ci kutubu sitta yi maanaam seen xadis boobu ñuy nettali bi ahlu sunna di nettali di wax ne yonent bi dafa waxoon na bàyyi na leen ak ñaar yoo xam ne su fi bàyyi ko maanaam ku ci jàpp du réer mukk ñu ne téereb yàlla ak njabootu yonent bi soo demee ci téere ahlu sunna yi loolu nga cay fekk waaye ñoom ba ñuy wax ne yonent bi daa wax na bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee di ngeen réer mukk mu ne téereb yàlla ak sunna yonent bi may la yooyu soo demee ci kutubu sitta yi doo ko fekk version boobu ndax benn xadis la bu am 3 versions mais version bi nga xam ne mooy wax téere bi yàlla ak sunna yonent bi ñëwul ci 6 livres canoniques sunnite yi mu ngi ñëw ci Muwatta Malik ci téere imam Malik bi te imam Malik moo fi jiitu Bukhari moo fi jiitu Muslim imam Malik indi woon benn version boo xam ne ñoom moom la ñuy layee mais ginnaaw gi sax fexe nañ ba ne version boobu sax ñoom ci seen bopp version boobu soo toppee chaîne de transmission bi ni mu war a melu ko donc ñu ne boobu wérul te soo demee ci 6 livres canoniques yi à part bi nga xam ne moo fa ëpp ay référence mooy bi nga xam ne day wax téereb yàlla kese ku dem ci émission boobu di nga gis maanaam di nga gis référence yi bi nga xam ne day wax téereb yàlla kese beneen bi nga xam ne moo ñëw ci téere yi mooy bi wax téereb yàlla ak waa kër yonent bi parce que loolu ma ne loolu la chiite yi gëm te loolu chiite yi gëm soo gëstoo ñi nga xam ne 6 livres canoniques sunnites yi ci ñoom la bàyyi ko da ngay gis ñëpp seen origine presque ci soo xoolee comme ni ñuy wax ay persan lañ maanaam soo xoolee ñoom ñëpp fi ñu bàyyi ko amu ci kenn koo xam ne arab la woon ci ñoom ñooñu Bukhari yi sax moo ca gën a sori ndax Bukhari yi moom day dellu ba Bukhara comme soo demee ci histoire fi ñuy wax Samarkand tubaab bi di ko wax Samarkand mu nekk ci actuel Ouzbékistan Bukhari moom foofu la ñuy delloo origine am donc nga gis ne ñoom ñëpp même zone yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ci gën a jege dëkkuwaay zone yi nga xam ne soo demee ci maintenant fii jamono toll daanaka ñu ci ëpp ay chiite lañ ñoom daanaka ci zone yooyu la ñuy wax ne fa lañ soxee ko am na ci ñoo xam ne sax dañuy wax ne lu ci bari am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam lu ci bari ci yenn ci xadis yi ñoom dañuy gis ne xeetu sabotage la yoo xam ne yenn nit ñi ñoom ñoo ko defoon parce que islam ñëw na wala boog nit ñi tuddoo islam ñëw nañ dal seen kaw maanaam dem ba not leen dem ba moom leen ñu am ay mbir yoo xam ne dañ koo jël dugal ko ci biir ñu yaxal ko ci téere yi ñu dem ba léegi nii nga xam ne bëri na loo xam ne sax yow soo ñëwee di ko jàng da ngay gis ne nii lu contradictoire la ak alxuraan ci yu bari te teewul ba léegi mu ngi téere ñenn ñi jàpp ne maanaam loolu sax sabotage yu ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon ci wet yooyu moo ko jur
ñenn ñi di wax ne it ak yoo xam ne xëy na ñoo ngi ko jëlee ci juif yi ñoom seen bopp wala ci judéo-chrétiens yi en général li nga xam ne moo fi amoon par la suite la ñuy wax maanaam yu ci bari fa lañ koy jëlee ñëw di ko askanale yonent bi te loolu aussi réellement soo demee sax ci yenn am na ci ay ñaan comme ku mel ni par exemple Abu Hurayra am na ci benn ñaan boo xam ne da ko askanale yonent bi mooy ñaan bi nga xam ne day soo demee ci yenn téere yi da nga ko ciy fekk ñu naan nit ki su nelawee ba yeewu ñaan googu lay jàng mooy te mu ne loolu yonent bi moom moo ko jàngale lu mel ni alhamdulillahi alladi ahyaana baada ma amaatana wa ilayhi nushur comme ñaan googu nga xam ne ni nga xam ne maanaam ni nga xam ne noonu la ñëwee ñu bari miin ko ñu bari xam ko ñu koy askanale yonent bi am na ci ñoo xam ne dem nañ ba ginnaaw ko ñu ne lii ci juif yi la jugee woon nekkul loo xam ne sax ci Moussa mais ci juif yi par la suite loo xam ne ñoom ñoo ko daan wax donte nag amul dara bokkaale amul dara ci xeet yooyu waaye dañuy wax ne diw mi di jëleewu ko ci yonent bi mais lii ci juif yi la ko jële mais teewul dañ koy askanale yonent bi mais en réalité comme yow li ngay laaj lan moo tax ba mbir yooyu dem ba généraliser wu loolu en réalité ay ordre établi la yoo xam ne dañuy dem ba benn instant ñu ne désormais lii lañ décrété maanaam ahlu sunna wal jamaa maanaam lii mooy ses références loolu nag ñuy dem ba di ko tasaare ba mu ñëw ba yegg si fii xam nga soo ñëwee ci yenn téere sax bàyyil xel benn affaire maanaam même ñun suñ dëkk yi soo fi ñëwee avant téere yi nga xam ne moo fi daan gën a ñëw mooy téere yi nga xam ne ay téere ngir la wut nga xam ne dañ daan def par exemple nit ñi fu ñuy dem dañuy yóbbuwaale seenum ngir comme par exemple suñ demee ñoo xam ne dañuy topp ngiru imam Malik daanaka suñ dem dañuy jël alquran ak téere yi jàngale ngir googu moom la ñuy yóbbu foofa nga xam ne par exemple soo xoolee dëkk yu mel ni Sénégal da ngay gis ne téere yi nga xam ne ñooy jàngale ngiru imam Malik comme ni ngay gisee lu ñuy wax Laxdari ay lu mel ni comme li ñuy wax Muqaddimatul Azziya ak lu mel ni ay risaala di ngay dégg nga xam ne am na ci yenn ustaas yi nekk ci télé yi balaa ngaa wax dara nga dégg ñu naan la risaala nee na xam nga c'est grave ça di balaa ngaa wax dara nga dégg ñu naan ay risaala nee na wala ñu naan Cheikh Khalil nee na wala yooyu yëpp ngay dégg li ko jur mooy maanaam liñ leen indiloon ci cosaan maanaam njàngaleem ab ngir moom lañ leen indiloon téere yi nga xam ne nag ñooy jàngale ngir yooyu moom lañ fi indiwoon te loolu tamit même dañuy wax ne sax même tubaab bi benn côté ñoom it biñ fi nekkee mais les colons dañuy wax ne joué nañ ci ay rôle parce que ñoom it daawuñ nangu am na ñuy wax lu ñu mel ñu ne ñoom daawuñu nangu lu bari di yegsi ci nit ñi daawuñ nangu lu bari di yegsi ci nit ñi nga xam ne daanaka dañoo bëggoon rek nit ñi ñu am benn forme diine boo xam ne moom lañ yoroon di ko doxal donte man nag loolu mën naa ci xaw a douter parce que ku dem ci yenn téere yi par exemple ci yenn livre comme par exemple même soo demee ci ku mel ni Paul Marty livre boobu nga xam ne moom la bind ci islam au Sénégal maanaam ci benn partie bi ça veut dire que moom nga xam ne pied noir la woon mu ngi jógee woon fii Algérie nga xam ne moom da doon gis ne par exemple moom bi mu fi ñëwee dafa gis ne nit ñi fii dañoo am benn façon maanaam particulière de vivre l'islam dañoo am une façon particulière de vivre l'islam nga xam ne bokkut ak moom la mu xamoon foofu en Algérie mais yooyu yëpp li koy waral mooy la nga xam ne moom lañ fi indi woon nit ñi loolu lañ leen jàngaloon ñoom loolu lañ xamoon soo xoolee benn ubbeeku bi ak benn yeewu ci yenn téere yi loolu presque par la suite la ñëw bi nga xamee ne ñenn ñi ñu ngi dem di jàng ci lu mel ni ay Arabie Saoudite wala nangam nga xam ne ordre réellement bi nga xam ne soo gisee sax li nga xam ne moo créé le problème entre les ibadou et maanaam li ñuy wax l'islam sénégalais en général ça veut dire que ibadou yi ñoom suñ ñëwee comme li ñuy tuddee les salafistes et autres ça veut dire que ñoom dañ leen di jàngal maanaam ñoom dañ leen di jàngal l'idéologie d'origine de ahlu sunna wal jamaa wala boog de ahlu sunna wal jamaa loolu lañ leen di jàngal léegi suñ ñëwee fekk na fii dafa am leneen luñ fi jàngale woon
maanaam dañ fi indi woon comme li ñuy wax mbiru ngir loolu lañ fi jàngale woon depuis soo xoolee depuis toujours. léegi nag loolu lañ fi indi woon loolu lañ fi jàngale woon nit ñi loolu lañ xamoon loolu lañ daan mettre en pratique. ba léegi nii da ngay dégg nit ñi naan la ñun ci ngiru imam Malik la ñu bokk alors que imam Malik ci boppam moom bi muy juddu fekk na diine ji mat. moom ci boppam bi muy juddu moom. fekk na diine ji mat. mais comme loolu lañ leen indil loolu lañ xam. loolu lañ jàng da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la ñun de imam Malik nangam. benn waaye mos ma ko wax nee na ma man man de wax dëgg yàlla des fois sax dama lay ragal. mu ne ma man sooy wax ba tudd imam Malik damay tiit. dëgg la dëgg la. xam nga loolu dafa grave ça veut dire que loolu. non parce que sëñ Cheikh dogguma la sax parce que xam nga comme li nga wax sànq rek jëmale ko ci imam Malik ak Bukhari yu ak ñu mel ni ñoom. mooy li nga doon wax keroog dafa am solo parce que ñu bëri mosuñu xam ne. ñooñu fekke wuñu sax jamonoy yonent bi. mukk moo fekke wuñu benn si ñoom. léegi loolu moo tax. bi nga duggee si étudiant arabisant yi nga xam ne. loolu sax dafa am lu bëri luñ siy nettali loo xam ne yow sa turandoo. am na luñ ko si bu sa laaj yu mel noonu. parce que bëri na si ay arabisant yi nga xam ne bu ñu musoon dem jàngi ñu si bëri tey sax nga xam ne xam nañ seen tur. te ñoom taxaw nañu wax ko. nekk ci ahlu sunna wal jama nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke boobu yow sa turandoo moom moo leen mayoon ay bourse ñu dem jàngi. pour dëggal li nga wax si côté boobu. léegi ñoom bu ñu demee jàngi ba ñëw. gis ne li ñu jàngi fële ak fii. li ñu fi fekk am na différence. si yenn kuréel yi. bu ñu ñëwee ñoom dañuy am beneen comportement bon bu ko defee yeneen gars yi nga xam ne. ñoom demuñu jàngi. dañuy wax sëñ bi na ko. bon arabisant yi bu ñu demee jàngi ba ñëw léegi dañuy dinget quoi. bu ko defee nag comme moom ku bëggoon xam-xam la mu ne leen non nit bu demee ñëw wax ci yow wax ci xam-xam. da nga koy tontu si xam-xam. parce que loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo. pour revenir rek si sa pour dëggal li nga wax. loolu moo tax toujours may wax ne sëñ Cheikh Mbacke yow. boo ñëwee wax ci xam-xam. dama bëgg nit ñi bu ñuy tontu. ñu wax ci xam-xam loolu moo ëpp solo. parce que bu nit ñëwee si wax alxuraan. nga ñëw bon di wax si di indi ay xadis ak yu kenn xamul. parce que loolu te gis naa ne. liggéey bi nga def dafa am solo Cheikh ba nga xam ne. léegi jullit ñi. muy man ak yow ak ñeneen ak koo mënti doon ak kuréel boo mën a bokk. xam nga moom. dafa jot nag bu nit ñëwee ne moom tuddoo woon ne waxkatu day wax ci diine. buy wax même bu fekkee ne moom nu nguwul leeral ñëw di wax rek te bu li muy wax du ko teg ci alxuraan. dafa jot nag bu nit ñëwatee di wax ci diine moo xam dafa nekk si plateau bu mu mën a nekk ak fu mu mën a nekk nit ñi di ko déglu. nit ñi war nañu am fulla bu toll nii bu ñëwee wax dara ñu ne ko yow li nga wax si ban sóoraat la nekk fan la ko yàlla wax ci alxuraan. waaw dafay am solo parce que pour dëggal li nga wax rek Cheikh. loolu dafay am solo parce que buñ ko defee rek dina leer parce que ñëw rek toog wax say wax ba pare taqal ko imam Malik wala Bukhari yu wala keneen wala muslim wala dara te yow li ngay wax da nga koy dëggal nit ñi di la déglu te dañ koy xam ne dañ koy jëfee waaw dañ koy jëfee parce que fan yi dégg naa sax lu jëm si wàllu tabaski yi xam naa waroon nañ si ñëwaat tuuti pour def benn kii rek. waaw am na ñoo xam ne sax souvent da nga leen di dégg ñu naan tabaski comme tabaski dafa def ay fan te xam naa ne sama gars yi sant yeneen kii te bëgg xaw a bëgg. dëgg la ak yooyu ñoom moom. maa sama benn nijaay bi ñu defee kii bi ba pare. mu yónnee ko ma ne ko xam naa nag bu ko xale yi déggee moom dinañ la ne papa bii moom nañu bàyyi ba tabaski bi jàll rek ñu soog ko déglu quoi. pour ñu mën a am seen xaru tabaski. te loolu Cheikh dafa nekk loo nga xam ne am na sax yu ma siy dégg ñoom xam naa ne yonente bi moom sunna moom sonal nañ ko ci lool parce que am na ñoo xam ne sax dañ koy waxal ba koy waxal ne ko moom rayoon na ñaari xar. waaw benn bi nag moom daf ko waxoon ne bu ñu demee ba si kanam ko amul xar rek moom mën nga cee kii quoi te mu nekk ay wax yoo xam ne daal moom kéemaane na daal xam naa ne. moom te bu ñu la waxee ban aaya la ko wax ak fan la ko wax si alxuraan doo mën a wax nit ñi fan la ban sooraat la ak ban verse la ak ban numéro la ban number la. waaw loolu tamit xam naa ne cheikh bi daal doy na war daal.
non macha allah te relance bi nga def aussi dafa am solo parce que souvent damay wax ne doon naa ko wax ay 2018 ma ne xam histoire des fois day am solo day tax nga mën a xam la chronologie aussi ci mbir yu bari te même loolu dama ciy wax ça veut dire que dama leen wax ne même suñu la waxee ne la Imam Malik mu ngi juddu ci waxtu sàngam wala ñooy la Bukhari ñu ngi juddu ci waxtu nàngam parce que may wax waa ahlu sunna day am ay système mu jàngale ça veut dire que suñ ñëwee ne la diw mu ngi juddu ci waxtu sàngam wala diw mu ngi juddu ci waxtu sàngam yow soo koy dégg da ngay jàpp ne waxtu sàngam boobu ñu wax la na ci la juddu waxtu sàngam boobu la njëkk a gis ab téere bu ñuy askanale diw moom. moo tax souvent damay wax ne ahlu sunna suñ la waxee ne la comme par exemple Bukhari mu ngi juddu en 194 de l'hégire yow bul lijjanti Bukhari kañ la juddu laaj leen ngeen kañ ngeen njëkk a gis téere ku ñuy askanale ko tudd man téere bu ñuy askanale ko tudd Bukhari suñ la waxee Imam Malik mu ngi juddu nangam laaj leen ngeen ci kañ ngeen découvrir téere bu ñuy askanale ko tudd Imam Malik parce que en réalité ñun soo xoolee bu njëkk ba nit ñi daan jàngale ne waaw ñun ci ngiru nangam lañ nekk te ñun dañuy gëm fermement que ngir Imam Malik la ca nekk mooy dëgg te da ngay dem ci beneen gox fekk fa ñoo xam ne xaaju ñoo gëm Imam Malik boobu ñoom keneen lañ gëm ñoom it kooku la mu jàngale loolu lañ gëm ne loolu mooy dëgg nga dem feneen la même chose dañuy wax ne même soo demee ci yenn dëkk yi ci Moyen-Orient bi am na ci yenn dëkk yoo xam ne ay jamono yeggoon nañ ci ñaari nit suñ bokkul ngir sax duñ mayante jabar waaw ñaari nit suñ bokkul ngir duñu mayante jabar comme li nga xamee ne par exemple ahlu sunna ñoom seen bopp ak ahlu chia yenn doxalin yi nga xam ne moom la ñuy am ñoom seen diggante nga xam ne ñii considéré wuñ ñu ne comme des musulmans ñee tamit ñu am benn considération boo xam ne ñoom it moom lañ am maanaam ci sunnite yi de la même manière aussi maanaam loolu soo ñëwee tamit ci affaire ngir yi aussi noonu la demee woon soo demee ci yenn dëkk yi te la ko gis da nga koy gis te nekku sax loo xam ne dafa yàgg lool nga xam ne julli képp daawuñ ko bokk daawuñ mayante jabar comme ni ngay ñëwee fii Sénégal di gis comme ñun xam nga yow fi nga bokk ak man fi ma bokk en réalité am na loo xam dañ koy xam avant maanaam nit ki su fekkee dafa nekkoon souvent murid du may doomam tijaan am na ci paa yoo xam ne presque yooyu daawuñ ko fooy nga gis paa yoo xam ne ñoom seen bopp ay tijaan la ñoom man xam naa nit koo xam ne nee na ma sama papa am na doom joo xam ne li tax ba mu amoon problème mu borom kër parce que yàlla da koo natt woon ba ñi ko doon bëgg ñëpp ay murid lañu woon sa sama papa dafa waxoon ne du may doomam murid ça veut dire que fii loolu ay ñun bi ñuy nekk xale loolu nit ñi dañ ko gëm après lañu dem ba benn instant mu am benn genre déconstruction mais loolu lu fi nekkoon la te yooyu yëpp pourtant ñii ñëpp dañuy tuddoo ne ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk mais ci biir ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo am ay kuréel yu wuute loolu ñu koy tuddee ay ngir yooyu sax nekk objet boo xam ne day ñëw di leen gën a tàqale ñoom seen bopp léegi nag nga gis ne yooyu yëpp c'est des problèmes alors que yàlla day wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañu parce que diine ji islam la tudd ñi ciy nekk ay muslim lañ tudd mais dem nañ ba jël yonent bi teg ko fële jël alxuraan gañ ko joxoon teg ko fële wax yi nga xam ne ña ñuy tuddee borom yi ngir moom lañ ñëw wax ko ginnaaw bi diina ji matee lu yàgg ñoom ñu juddu ñëw wax seeni xalaat ak seeni gis-gis ay nit ñëw jàpp seen xalaat yooyu ak seeni gis-gis jàppee ko diine ba loolu nga xam ne mooy xalaat yooyu ak gis-gisu ñooña mu mën a nekk loo xam ne sax day ñëwaat di leen tàqale ñoom ci seen bopp bu nekk lu dangereux loo xam ne maanaam lu ci bari nit ñi duñ ko xam léegi su ko defee da ngay gis ñu naan ñii dañoo bëgg a weddi li mag ñi newoon ma ne lan la mag ñi newoon parce que da ngeen naan suñu magu dëkk dañu newoon am na yeneen barab soo se demee dañoo am seen magu dëkk la ñu newoon nga dem ci yeneen barab ñoom ñu am seen magu dëkk la ñu newoon loo xam ne dafa wuute yéen li ngeen newoon ça veut dire que ki topp ngir Imam Malik comme ni nga xam ne noonu la nekkee woon fii nga xam ne même soo jàngee alxuraan ba noppi ñu ne la dañ lay jàngal xam-xam téere yi ñu lay jàngal bi ci jiitu rek muy téere Laxdari soo demee ci Laxdari xam ne am na ñoo xam ne man loolu la nit ñi des fois ngay wax ak nit ci diine mu naan la comme sénégalais lambda yi rek ñi nga xam moom lañ leen jàngal naan la ay fiq ak nangam am na ay jamono ci ginnaaw wax da ngay wax nit da ngay wax dara pare nit ñëw weddi ko naan waaw Laxdari yu nee na waaw yoo xam nga problème fii la nekk waaw yow ñu lay wax yàlla nee na nga naan Laxdari yu nee na ma Laxdari comme Ahmed Khalifa Niass waxoon ne ak fascicule la nee na ab xale ko bind quoi nee na fascicule la nee na loolu du téere quoi waaw
léegi wala nga wax ak nit ba mu yàgg mu ñëw ne la wala nga wax nit ci diine di ko wax li yàlla wax ci téeréem mu ñëw naan la Buxaari yi nee na te nee nañ la Buxaari yi mu ngi juddu presque 200 ans après yonent bi ça veut dire que yow diine ji mat na bi yonent bi di dund yonent bi bàyyi ko fu ñu ñëw naan la diw nee na non loolu c'est très grave non c'est grave parce que ñoom sérieusement sax sëñ Cheikh xam naa ne bu fekkoon ne sunu borom waxuñu ne yonent bi mooy mujjeelu yonent kon da ngay dem sax ba daga naan nga baal ma si kàddu yi parce que dafay mel ni ñoom sax Buxaari yu ak ay imam Malik la ñu gën a topp que li alxuraan wax. muy lu xam ne lu doy waar la loo xam ne seen kutubu sitte yooyu moom xam naa ne moom xaw ma nag nu sunu borom bi di def ak ñoom ci loolu daal ndax tasaare ba gëmloo nit ñi loo xam ne bokkul ak li alxuraan wax te yow li ngay gëmloo nit ñi si kutubu sitte yooyu muy juróom benn livre yooyu ay texte la yu ngeen bindal seen bopp. ba pare di wax ne sunna la te boo demee ci alxuraan duñ ko fa fekk loolu moom sëñ Cheikh loolu lu jar di fàttali nit ñi la parce que ñu bëri xamuñu sax lan moo xewoon xamuñu lan moo xew mais xam nga comme ni ñuy jàngee rek loolu moo koy jox parce que yow soo par exemple soo ñëwee fii Sénégal man wax naa teg ñoo xam ne ay mag lañ da ngay waxtaan ak ñoom fekk benn nit moo leen doon transféré moo leen doon partagé vidéo yi may def benn jour yàlla dogal kooku invité ma yàggul sax ci 2024 bi ma benn jour ma dem fa ñu toog di waxtaan ñoom ñu may wax loola dama comme sooy wax yéen ñun loolu day nekk un problème ci ñun parce que ñun bokkuñ ci sunni ñun duñ ay sunnit may ne si ay sunnit ngeen mais ñoom ñu ne duñ ay sunnit parce que ñoom en réalité ñoom xamuñ lan mooy sunnisme quoi ñoom dañ leen di wax ne rek yéen ay jullit ngeen léegi ñu ne dañ lay wax nag ñun xam nañ ne ngir imam Malik la ñuy topp wala nangam parce que loolu lañ leen jàngal may leen nag le simple fait que ngeen topp ngir imam Malik rek day firnde ay sunnit ngeen parce que ngir yooyu nga xam ne ci ngeen nekk ñu ngi juddoo au sein de li nga xam ne moom la ñuy wax ahlu sunna wal jamaa nga xam ne loolu tur yooyu ñu ngi amoon bien après yonent bi bi gars yi yeggee ci seen scission yooyu entre ñi nga xam ne ñoo ànd ak buur yi ak ñi nga xam ne dañuy wax ne ñoo àndoon ak Ali ak ay njabootu yonent bi maa ngi leen léegi li ci biir li ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa maanaam imam Malik ma leen déjà imam Malik mu ngi juddu ginnaaw bi Omeya di ñëwee ba def yu bari yoo xam ne def nañ ko ci diine ba dem ba jàpp maam gëmloo nit ñi ne diine am na yeneen référence yu dul alquran rek parce que boobu ñoom xam nañ ne alquran benn yàlla moo ko sàmmal boppam mooy li may wax nit ñi souvent sooy wax ak yéen nit ñi di wax ci alquran ñuy am yenn problème yi quoi ça veut dire que di wax naan waaw lii nangam lan moo waral lii lan moo may ne da ngeen xamul maanaam xadiis yi su fekkoon ne nit ñi amoon nañ pexe ci alquran ba mën cee dolli wala ñu mën caa wàññi konoon soxla wuñ di créer beneen corpus bi ñuy wax sunna may neen konoon alquran ca boppam la ñuy ñëw tripatouiller comme ni tubaab def maanaam tripatouiller ko bidouiller ko def ca lu leen soob dugal ci seeni pas-pas ak seeni gëm-gëm ak yi nga xam ne dugal ci sax seeni pas-pas mooy yi nga xam ne moom lañ bëgg a nooter la masse may neen sunna si nekkul woon leneen ludul comme lu ñuy wax comme nekk woon leneen lu dul une manipulation de masse loo xam ne masse lañ ko bëggoon a manipuler te ngir mu jàll dañ koy askanale yonent bi may leen waaye ci bu jiitu su fekkoon ne ci jamonoy Omeya bi alquran mën nañ caa yokk wala ñu mënoon ca wàññi konoon duñu créer loolu ñuy wax sunna nga xam ne mooy dem ba sunna soosa damay wax ne lépp loo dégg ñu ne la sunna la rek ci saa si amal xel mu dal xel mu leer mooy lan lañ la bëgg a wax exactement luñ la wax ne la sunna la xamal na mooy loo xam ne amul preuve ci alquran lu amul preuve ci alquran rek la ñuy wax ne sunna la ça veut dire que comme alquran li ci nekk lu leer la yàlla moo koy sàmmal boppam soo demee ca la jiitu da ngay gise nit ñi bëri na loo xam ne dañ ko doon nëbb comme ni ko yàlla waxee yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuuna min al kitaabi wa ya'fu an kathirin nga xam ne yàlla noonu la ko waxee ba pare tekki na qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi llahu man ittabaa ridwaanahu subula salaami loolu mooy nekk ci suratu Maa'ida mais surat 5 yaakaar naa aaya 15 ak aaya c'est ça aaya 15 aaya 15 16 ans soo ca demee yaakaar naa di nga ko fekk yàlla di wax ne waa ahlul kitaab bi ne leen yéen waa ñooñ téere bi suñuy ndaw dikkal nañu leen
maam suñu ndaw dikkal na leen di leen feeñalal lu bari ci li ngeen doon nëbb ci téere bi ba noppi jàll ci leneen di leen feeñalal am na solo c'est ça lu bari li nga xam ne da ngeen ko doon nëbb ci téere bi ba noppi jàll ci leneen nga xam ne maanaam loolu yàlla ci boppam wax na ko su fekkoon ne nag nit ñi amoon nañ possibilité boobu ci alquran ko doon créé wuñ ko doon soxla wuñ di créé li ñuy wax sunna léegi nag imam Malik nag ginnaaw bi waa Omeyyades yi moom ak ñeneen ñëpp ginnaaw bi Omeyyades yi defee yi ñuy def ba pare ñoom ginnaaw gi la ñu judd xam nga dama bëggoon a yeggali foofu rek su ko defee ñu wéy maanaam ñoom ci ginnaaw loolu ñoom ci la ñu judd nga xam ne ñoom la ñuy def mooy laaj bi nga laaj léegi loolu nga xam ne ñoom def nañ ko dugal seeni xalaat ak seeni gis-gis ci diine ñu jël ko mii tasaaroo di tasaaroo ba yegg si fii Sénégal ay nit dem ba ancré wu ci moom lañ jàngaloon suñu maam yi nga xam ne moom ngay dégg nit ñi di wax naan suñu mag ñi suñu nàngam fii Sénégal mag ñooñu ñuy wax loolu lañ leen jàngaloon loolu la ñu jàppee woon islam loolu la ñu jàppee woon diine parce que loolu lañ fi indi woon ñoom nag loolu la ñu jàngoon loolu lañ fi indi woon ñu jàngoon ko ñu dem ba benn jamono am ñeneen ñu ñëw bëgg leen a delloo ci sax maanaam le sunnisme originel bi nga xam ne ñoom dafa am 6 téere yoo xam ne moom lañ canoniser jàppee ko ñoom seeni référence loolu sax jur ay problème te ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañuy tuddoo ahlu sunna ñu dem ba benn jamono ñu ñëw di leen wax ne leen def leen ndànk lañ leen indiloon ca cosaan muy ngir imam Malik la ca aju ngeen jàppee woon ko diine ak li nga xam ne ñii moom lañ ñëw di ko wax mooy ñu ñuy tuddee salafisme nga xam ne ñoom it dañuy bëgg a delloo ci ahlu sunna wal jamaa seen jàngale originel yooyu yëpp moo bokk yem lenn du ci diine yonent bi yàlla ab téereem la ko joxoon téere boobu mu ko joxoon moom la daan jottali ci téere boobu la daan sukkandiku di wax ci téere boobu la daan sukkandiku di jëf loolu mooy jàngale islam mais li ngeen nekk sunnisme la parce que fi mu toll soo waxee imam Malik wala nga ne imam Shafi'i wala imam nangam imam yëpp comme li may wax suñuy wax Bukhari maanaam mënoo wax ne lii Bukhari moo ko def dañoo ñëw rek indil la dara ne la ku ñuy wax Bukhari moo ko def nga xam ne comme 239 ans après bi ñu waxee ne Bukhari moom ci la dee suñu ñëwee tamit ne la imam Malik nangam ñoom ñoo lay créer benn biographie boo xam ne da nga naan imam Malik fii la jaar lii la kii mais yow doo mën a dellu sax yow sa bopp ba am preuve boo xam ne moo lay saxalal l'existence même de sa imam Malik la wala nangam ay wax la yoo xam ne dañ koo bind ci téere ñëw jël ko jox la léegi nag loolu nga xam ne moom lañ bind jox la te ñoom chronologie ba ñuy tëral ñooñu bi ñuy juddu fekk na boobu Omeyyades di ñoom def nañ li ñuy def ba noppi moo tax sax ñoom ñu mën a ñëw def sans arrière-pensée parce que dañ ngay wax ne la ñu ci bari seen mujjug dund bari na loo xam ne dañuy commencé di ko réccu wala nangam wala ñu naan la diw dafa dëgg woon dafa nii woon dafa laa woon te fekk ne diw mën na dëgg comme ñi ngay ñëwee fii Sénégal suñu maam yi ñu nekk nit yoo xam ne ñu dëggu lañ parce que ñoom bi ñuy juddu dafa am lu ñu fi fekk loolu lañ leen jàngal ñu gëm ko gëm gu wér daan ko jëfe mu wér ba pare jàngale loolu it bàyyi ko fi waaye ñoom ña nga xam ne ñoom lañ jàppee ay référence ci diine ñoom déjà la ñu def rek soo demee ci alxuraan nga xool taxawaay bi ñu am ci diine da ngay gis taxawaay bu ñaaw la ça veut dire que ñi ñuy tuddee borom ngir yi nga dem ci alxuraan nga dem surat 18 verset 26 yàlla ci mujjug aaya bi yàlla wax ne wala yushriku fi hukmihi ahada yàlla ne du bokkaale kenn ci àtteem nga dégg ñu naan la soo demee ci ngir imam Malik nee na wala diw sàngam nee na wala nga dégg sax souvent ñu naan la charia nee na te souvent suñuy wax charia nee na li imam Malik wax sax dañ koy dugal ci charia googu te loolu taxawul du diine parce que charia mooy li yàlla yoonalal boppam te li yàlla yoonal nekkul sax loo xam ne yonent bi moo ko yoonal yàllaa ko yoonal ba noppi toppaloo ko yonent bi su lu mu ko wax ne summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabiha du nekk ci surat 45 verset 18 léegi nag ñoom ay nit juddu ñëw di tëral ay àtte di am yu ñuy jàngale alors que soo demee ci alxuraan yàlla day wax ne ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li mu wàccee ñooñu dañoo weddi ñooñu ay tooñkat lañ ñooñu ay pervers lañ ça veut dire que mu ne ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li mu wàccee moom ñooñu ay yéefar lañu ñooñu ay tooñkat lañu ñooñu ay pervers lañu te léegi ñii dañoo ñëw ñoom di àtte di sukkandiku ci lu dul li yàlla wàccee nga xam ne yonent bi li yàlla wàccee ci loolu la daan àtte comme ni ko yàlla wax ne ko
wa anihkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum ci sourate 5 verset 49 na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce te bul topp ñoom seen bànneex ay nit nag ñëw par la suite ginnaaw bi diine ji matee ba yonent bi bàyyi koo fi lu yàgg ñoom ñu ñëw di tëral ay àtte yoo xam ne bàyyi koowul ci li nga xam ne moom la yàlla yoonal boppam bàyyi koowul ci li nga xam ne moom la yàlla wàcce ay nit ñëw jàppee ko diine ba noppi jàpp na ñoom lu ñu nekk dëgg-dëgg loolu mooy li wér loolu mooy islam loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi nekkoon ba soo ñëwee di wax li yàlla wax ñu naan la yow li ngay wax dafa wuuteeg suñ mag ñi la nga xam ne loolu lañ nekkoon alors que seen mag ñi lañ leen indiloon loolu lañ leen jàngaloon loolu lañ jàng loolu lañ jàngale bàyyi ko fi dem ngeen ba benn jamono xam ngeen ne loolu ak islam du benn kon li leen war mooy ngeen wan loolu ginnaaw te dem topp li yàlla wax te incha allah danañ ñëw sax ci li nga xam ne moom nga doon wax léegi ci oustaz yi ba ci affaire tabaski yi ci li nga xam ne moo des incha allah ci temps bi waaw dëgg la sëñ Cheikh loolu xam naa ne leer na delluwaay bi daal mooy alxuraan si gàttal bu ko defee xam naa ne loolu moom am na solo di xamal mbokk yi rek toujours ñu ngi ci seen émission bi nga xam ne mooy Dencik Réer di ko ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Sakho numéro bi nekk. non Cheikh Mbacké Sakho rek ah Cheikh Mbacké Sakho man Serigne bu def waaw Cheikh maa ngi jégalu Cheikh Mbacké Sakho xam naa man léeg-léeg sax damay bëgg di yam si Mbacké bi rek waaye. non Cheikh Mbacké Sakho non Sakho bi ma daaxal Mbacké rek moom. am na solo waaw toujours ñu ngi si fii rek ci émission bi Dencik Réer. phone number bi nekk 212 219 9695 212 219 96 95 wala nga woote si 212 219 96 20. kon sëñ Cheikh xam naa ne ñi ngi si mbokki jullit yu bëri ñi ngi si aj gi fi mu nekk ni xam naa ne loolu la ñuy continuer rek di xamal nit ñi te foofu tamit gis naa ne am na lu bëri loo xam ne ñi ko fay def si aj te bokkul ak li nga xam ne loolu la sunu borom bi wax ci alxuraan si aj yan leeral nga ciy mën a indi parce que bëri na lu ñu fay def daal loo xam ne sunna la te xam naa ne ñu bëri gëmloo lañ ne lii moom lu yàlla wax la te xam naa ne bokkul ak li nga xam ne loolu la borom bi tabaaraka wa taala wax ci alxuraanul karim ban leeral nga ciy mën a indil jullit yi pour ñu mën a xam exact lan mooy li yàlla wax. mais xam nga loolu en réalité day tax sax ñu mën a def la transition mooy comme li nga xam ne moom nga doon wax léegi ça veut dire que soo bàyyee xel si affaire yi commencé di dox ba yegg si fii nga gis léegi maanaam problème yi nga xam ne maanaam lañ fi indi woon avant lañ fa jàngale ak li nga xam ne par exemple fii nga xam ne liñ fi indi woon avant moom lañ fi indi woon am njàngale boo xam ne njàngale ngir la ñu dem ba mu yàgg am leneen lu ñuy wax tasawuf ñu affaire tarixa yi dooleeku ci nit ñi dem ba tabax seen diine ci loolu ñu dem ba benn jamono am ñeneen ñu ñëw ñoo xam ne dañoo jàngi woon lu mel ni Arabie Saoudite comme exemple boobu nga joxe sax ci sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ça veut dire que ñooñu nga xam ne daan na leen yóbbu ñi nga xam daan na leen may bourse pour ñu dem jàngi ci dëkku naar yi nga xam ne suñ demee foofu dañ leen di jàngal le sunnisme originel suñ ñëwee fii fekk nit ñi di dund ci ay ngiru imam Malik ak nangam nga xam ne daanaka sax soo xoolee moo tax daanaka affaire hadis yi souvent ñoom lu tax ñu ci am ay problème presque loolu la parce que da ngay dem ci seen en réalité da ngay dem ci seen kutubu sitta yi ñu am loo xam ne noonu la ñuy waxee ci hadis yi nga dem ci beneen téere comme problème bi nga xam ne moo am rek ci seen hadis boobu ñuy layee di wax ne yonent bi fii da ngay bàyyi xel sooy wax ak nit ñi da ngay dégg ñu naan waaw yonent bi yàlla ko waxoon ne ko léegi da ngay dégg ñu naan yonent bi moo waxoon ne bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne su ngeen ko toppee di ngeen réer maanaam téere bi yàlla ak sunnaam parce que loolu ci téere maanaam loolu ci téere imam Malik la ñëw mais en réalité soo demee ci kutubu sitta yi version boobu wéru fa mais teewul nit ñi moom la ñuy layee parce que ñoom it loolu lañ leen jàngaloon loolu lañ xamoon même waa ahlu sunna sax même ñi koy joxoñ dañ ciy gis ñoo xam ne dañ ciy dugal malhonnêteté intellectuelle boobu xam nañ ne lii ñëwul ci seen kutubu sitta yi mais teewul dañ koy layee jàppee ko comme ab delluwaay parce que ñoom en réalité seen idéologie ci boppam ci loolu la sosu maanaam téereb yàlla ak beneen corpus boo xam ne ñoom dañuy wax ne de 60 à 80% ci corpus boobu la jógee moo tax ba lu ci bari li nga xam ne ñoom dañ koy def
day wuuteeg li yàlla jàngale parce que loolu dafa jugee ci yeneen livre parce que dafa jugee ci yeneen i téere lu mel ni comme ni nga koy gisee lu mel ni kutubu sitta yi wala téere imam Malik wala nangam wala nangam wala nangam nga ñëw fii sax Sénégal souvent da ngay gis ci télé yi yenn oustaz yi wala sax daanaka seen oustaz yi daanaka ñëpp soo leen xoolee da ngay gis benn affaire ci ñoom ñenn ñi sax da ngay ni gis ñu boole ci benn xeetu arrogance wala xeetu insolence boo xam ne lu ci bari bu njëkk ba nit ñi comprendre ñu woon mais léegi yu ci bari nit ñaa ngi koy comprendre xam ne loolu dañ ko daan nëbbee seen ignorance rek am na ci ay ñoo xam ne sax luñ mag xëy na suñ ma magee tuuti lañ may magee wala man sax ma mag leen ñenn ñi nga xam ne da ngay léegi nekk ci télé yi ñëw di wax yenn wax yi di wax naan lii nangam alors que li ñuy wax xamuñ ca dara ñoom xamuñ ne lii nii lii njàngale moo xam ne dafa ñëw ginnaaw bi islam matee lu yàgg loolu lañ fi indi woon loolu lañ leen jàngaloon soo ñu naan soo demee ñu naan la luy soo demee ci fiqh wala nga dem ci mag diw wala nga dem ci nangam mu mel ni diine lu ñuy natt ci fiqh la wala lu ñuy natt ci mag diw wala maam diw alors que diine yàllaa ko moom jàngaleel ko boppam joxoon ko yonent bi jottali woon ko daan ko jëfee daan ko waxe ba bàyyi ko fi yooyu yëpp nag ay problème la mooy waral nga ñëw fii Sénégal loolu nga doon wax sànq nga dégg ñu naan la yonent bi dafa am at moo xam ne dafa rayoon ñaari xar ne rayal na boppam ak képp koo xam ne amul maa leen dèjà léegi yooyu soo leen laajee fi ngeen ko jëlee dañ naan la loolu soo demee ci téere sàngam nettali nañ ko fa nangam maa leen yooyu yëpp c'est des problèmes parce que diine nekkul ay nettali nañ diine dafa loo cay wax dafa war a am référence dafa war a am preuve te preuve bi dafa war a nekk ci téereb yàlla parce que yonent bi dama leen di wax ne xamul woon tabaski ba di ko def te may leen li gën a garaaw sax des fois nga gis ñu lay indil keroog ñoo ngi ciy wax ci vidéo bu am solo boobu nga xam ne wax nañ ci wàllu tabaski macha allah vidéo bu am solo nga dégg ñu naan la ay naaxtay naan kawsara may leen loolu rek da ngeen a ñàkk xam sax lan mooy sunnisme en réalité ça veut dire que suñ leen waxee ne leen benn pratique sunna la ba pare ngeen bëgg a dem ci alxuraan di fa wëri lu koy saxal mooy kon xamu leen lii sunnisme luñ la wax ne sunna la mooy amul preuve ci alxuraan mooy yàlla diglewu ko complètement léegi nag dañuy dem ba benn instant ñu koy bëgg a saxal ñuy dem di piocher ci biir alxuraan di wër di eere ci biir alxuraan di xool lan lañ mën a indi ngeen mën a ñëw saxal seen loolu waaye bëgg mën a indi loolu wala bëgg ñee nañ dem xoolee lu muy xaw a niru ngir ñu mën a jël loolu ñu ne léegi nañ dem ci barab sàngam wala barab sàngam te loolu laay wax suñuy wax de innaa a'taynaaka kawsara maa ngi leen loolu sax ñëw nañ ci vidéo bi ñuy def bi ñu doon wax ci wàllu tabaski suñu ñaan fa salli li rabbika wanhar may leen déjà li saar boobu di wax ak li ngeen di wax du benn ndax ñoom kawsar rek dañ daan wax ne benn déeg la bu nekk àjjana nangam alors que kawsar li muy firi mooy ak barile comme li tubaab di wax abondance suñuy wax fa salli li rabbika wanhar may leen wanhar li ngeen ko daan firee mooy locc te may leen xar duñ ko locc nag duñ ko locc bëy duñ ko locc daanaka gëlëm la ñuy locc ak li ñuy wax mbaam xuuxa daanaka loolu la ñuy locc léegi nag yéen lii ngeen daal jàngal nit ñi te yéen lii ngeen di pratiquer te teewul da ngeen di bëgg a dellu fële bëgg di ko layale yéen li nga xam ne moom ngeen di pratiquer alors que yéen loju leen xar loju leen nag yéen loolu da ngeen koy rendi ba pare bëgg ko jàppee ab lay maa leen yooyu yëpp ay problème la quoi waaw mais sëñ Cheikh xool doon ma sekal ma jël kóolo bi bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam. Omar Moustapha. waaw. ah macha allah. Guèye ah. kon la sëñ Guèye. waaw Guèye Colobane. macha allah Guèye Colobane sant yàlla bàyyal ci jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah jërëjëf. neex na de man waxtaan bi neex na de nar moo woote sax vraiment. diglu bi dafa. macha allah sant yàlla. non yow moom sëñ Cheikh yow yaa ñu nekkal Sénégal yow moom. yow yaay sunu ndomba woon kii quoi foofu Sénégal. non li ngeen def nii dafa kii ñàkk see bokk wóorul lii dafa am solo kon. macha allah sant yàlla yoo yàgg wër ba yam ci. macha allah ba yam ci nii. vraiment foofu ngay taxaw. dëgg la sant yàlla. si jeex la tànk nii laal nga point bu am solo. maanaam nit ñi. lépp lu ñëw. dañuy xool. lu mu gën a baaxee wala peut être ñu jàpp ne noonu la gën a baaxee wala noonu la gën a oyofee. tisi bi ngay sol sax booy jënd daanaka da ngay wax bon tisi bi dafa diis baa nga xool bu gën a oyof. taal nga xool bu gën a oyof. marché boo demee prix bu ñu la wax 1000 francs nga ne non baa ba jox la 750 wàññi la. waaw dëgg la yàlla andi ni yomb mais diine ji lañ lay jàpp. di la ko diisal benn paire diis boo xam ne yow day mel sax boo deful lu di sax day mel ni bokkoo ci. dëgg la. vraiment pour wane ne waxtaan ni mu amee solo ba pare am na loo xam ne aussi yëfu nit la.
li nga xam day xaw a tey sa xel tuuti. nit ñi xool ko fii rek tey bu ñu fekkee course. boo jaar ñu bàyyi fa première bi def waaye deuxième bi tamit. looy doy deuxième yow course bi ñëw na première baa ngi nii. looy doy deuxième. dëgg la même boo sax tey da ngay dégg kenn kuñ ne la dafa aay sëriñ bu mën a ñaan la xalimaam du laal suuf xam nga nit ñi dañ koy wax. mais boo jaar ñu ne la aay na de waaye rapide yi kenn du ko laal. pourtant doom ci noonu la mel. mais ñoom dafa mel ni problème mu premier daal loolu la ñu am. problème mu premier la ñu am. bilaay xam naa ne temps bi moo gàtt na bàyyi ngeen waxtaan bi moo dàq vraiment mais ñu ngi rafetlu vraiment. macha allah kontaan nañu jërëjëf ci engagement bi. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Cheikh waaw kon xam naa ne sëñ Cheikh est-ce que du ñoom sama mbokk yi est-ce que du wan xar boobu rek comme ni mu xaw a nuree xar ba adu moom la ñu jàpp rek ne xar la. non amul sax parce que ci amul tomb quoi parce que wan xar xam naa li nga wax tamit mën na nekk wan xar. yaakaar ne xar la quoi. mu nekk wan xar ñu ne kon xar baa ngi noonu. kon xar baa ngi noonu xam naa tey naka kaw sara boobu moom xam naa ne dinañ ko defal émission spéciale sax. bu ko defee ci bi ñuy wax ci wàllu tabaski rek pourtant ñëw nañ ci même ci live bi ñu doon def ci ak Cheikh Ahmed Cissé ñëw nañ ci aussi xam nga wan xaar ma xam benn baat la comme in xaar boobu benn baat la boo xam ne benn yoon la ñëw ci alquran maanaam baat bi koy firi loolu mooy al abtar yàlla xam ne yàlla dana ko maanaam kon jokkal ngir sa borom te wéy mooy te avancé mu ne ko sab noonu nag sa maj nag dana nekk ku kët ku la bañ dana nekk ku kët nga xam ne maam këttu googu mooy safaanu wan xar nga xam ne lu wéy ak lu kët noonu la demee mais ñoom sax suñ ko daan firi ñoom loj lañ ko daan firi na nga julli ngir sa borom te loj maam jëlem lañ koy def wala comme li ñuy wax mbaam xuux waaw mais nag sëñ Cheikh nga baal ma doguma la xam nga nag xam nga man damay jot message yu xaw a kii te man loolu sax dama si xaw a am kii tamit man kii boobu loj boobu moom mooy lu muy kii si noo ko gën a mën a oyofalee ba maa xeetu rayin la rayin la parce que comme léegi nit ñi suñ demee ñu xool ni ñi naka la ñuy rayee gélém loolu mooy loj loolu mooy loj ok loolu mooy loj gélém xam nga duñ ko rendi waaw man na gélém dañ koy loj loj man na dama yaa xam ne loj mooy takk daal dafa am nañu fay takkee non maam loj maanaam kay maam loj moom mooy ni nga xam ne noonu la ñuy rayee gélém yaakaar naa ak mbaam xuuf aussi ku dem ci internet bi di nga ko gis quoi xam naa nag waxtaan wi comme partie bii nii partie bu am solo xam naa li ma ci bëggoon wax rek lu mujj balaa ñuy jeexal ça veut dire que comme alxuraan ku bëgg a xam ndax yonent bi mësa tabaski wala mësul tabaski damay ni wax ne leen dem leen surat 48 lu commencé verset 24 ba verset 27 ndax yonent bi dafa am benn jamono dafa am benn at moo xam ne dañoo jugoon dem di aji biñ demee dañoo bëgg a aji yéefari dox seen digganteeg maam aj ji ba nga xam ne mënuñoo yegg ca Kaaba ga seen hëdd yi nga xam ne moom lañ leen yóbbu ngir aji mënta yegg fañ ko war a rendee nga xam ne ñoom boobu dañoo delluwaat ginnaaw ndax mënuñ woon a aj léegi nag ñooñu nag loolu nga xam ne am na loolu nga xam ne noonu am na léegi nga xam ne dañoo demoon di aji yoroon seen xëdd yu yàlla dogal ba xëdd yu booba mënta yegg barabam ndax yéefari dox seen diggante te may leen yàlla waxu leen dem leen ngeen tabaski maam yàlla da leen wax ne di ngeen ñëwaat beneen yoon may leen foofu rek may leen aaya yooyu doy na sëkk pour ngeen xam ne tabaski dëgg la may leen tabaski amul benn preuve mais waxtaan bi ñu defoon ci loolu dinañ ci mën a yaatal xëy na affaire li nga wax ci affaire